Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. dafa am ci saxaaba yi ku ñuy wax Saabit ibnu Qays. Saabit ibnu Qays nag lu yéeme la feeñal ginnaaw bañ ko reyee ca xare Yamaama. waaye Saabit ibnu Qays ku ragaloon yàlla la. bokk na ci liy wone ak ragal yàllaam mooy keroog ba sunu boroom wàccee laaya 2 ci suratul xujuraat fi yàlla di waxee yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. yàlla di tere jullit ñi yëkkati seeni baat ci kaw baat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba laay bi wàccee Saabit ibnu Qays dafa daw takkoo këram. yonent bi toog ay fan gisu ko, yonent bi daal di yónnee ci moom ne ko lu waral fan yëpp gisuma la. Saabit ne ko yow yonent bi, man kat dama bokk ci ñi nga xam ne seen baat dafa diis lool, te kat laay bi wàcc suñu borom mu ngi ciy tëkku ñi nga xam ne seen baat day gën a kawe baatu yonent bi. ma ragal nag balaa ma bokk ci ñi nga xam ne seeni jëf day màbb, moo tax ma ne naa takkoo sama kër mooy lu gën ci man. yonent bi ne ko lasta minhum bal ta'isu bi xayr wa tamutu bi xayr, yow kat bokkoo ci ñoom te na nga yëg ni ci yiw ngay dund ci ngay faatu, jàmm rek ngay am. Saabit ibnu Qays moomu dafa bokk ci ñi àndoon ak Xaalid ibnul Walid ca keroog xare Yamaama. keroog xare Yamaama nag dafa xeex bu am solo lool. ci xare bi nag ci lañ ko faatee ndeysaan. ginnaaw bañ ko faatee ci la ko benn waay romb daa di simmi mbubbu koŋ mi nga xam ne moom la soloon daa di koy yóbbu, ndax mbubbu koŋ jamono yooyu lu seer la. ba ko waaji yóbbee ca ëllëg sa am saxaaba bu tëdd guddi gént Saabit ibnu Qays daa di koy feeñu. Saabit ne ko diw, maa ngi lay dénk ay mbir yoo xam ne ngal la ni ma la ko dénkee nii na nga ko jëfe noonu. maa ngi ragal na nga jàppee mbir mi ab gént ba tax boo xëy na nga sàgganee ko bañ koy jëfe ni ma la ko waxee. démb bañ ma reyee ci xare bi diw daf ma romb daa di simmi sama mbubbu koŋ. moom nag mu ngi dëkk fu sori Medina, booy génn Medina ci ñi seen kër gën a sori ci la bokk. mu ngi denc mbubb mi ci barabu sàngam ak sàngam, mbubb mi mu ngi mel nangam ak sàngam, mu jox ko melokaanu mbubb bi ak fi ko waaji denc. mu ne ko bés boo demee ci Xaalid ibnul Walid nanga ko digal ni na ma jëlil sama mbubb moomu ba noppi na ma ko jaayal, bu ko jaayee na ko saraxe. maa ngi lay dénk tam bàyyi naa ñaari jaam sama ginnaaw, boo demee na nga leen goreel, maanaam na nga leen xamal ni goreel naa leen. am na ay bor yi ma bàyyi, na nga digal Seydina Abu Bakrin Siddiq na ma fayal bor yi, mi ngi toll ci sàngam. ndeysaan dénkaane yi la Saabit ibnu Qays daal di dénk waaji dem ci Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid daal di yónnee ñu jëli mbubb ma. bañ ñëwee ñu daal di koy jaay saraxe ko, ndeysaan mu daal di goreel ñaari jaam yi nga xam ne ñoom la Saabit bàyyi ci ginnaawam. boram yi Seydina Abu Bakrin Siddiq daal di koy fayal, ndax jamono jooju Seydina Abu Bakrin moo nekkoon xalifa jullit bi. lii nag mu ngi xewee ci atum fukkeel ak benn, atum 11 ci gàddaay gi ci xilaafa Seydina Abu Bakrin Siddiq. mbokk, lii di wane ak ragal yàlla loo ci góorgóorlu rek doyul. Saabit ibnu Qays bokk na ci li ko may cër gu ñu toll mooy ragal yàlla gi nga xam ne ñépp ràññee woon nañ ko ci moom. waaye tam lii di wane cër gu rëy gi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko, foo natt seen cër rek weesu na ko. kon kenn du saxaaba yi radiyallahu anhum. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.